Juumaana sant mu ne ma lee ngeen ne da ngeen di grève waaye yéen ne nii bu ngeen grève ku ngeen koy def grève la na neex 24 heures yi nag tuuti na def leen ko 1 an jeexee defaat leen yeneen 1 an ku ngeen koy def ñun dañ leen suivre ñun mars 2021 ba xale yi di dee ba xale yi di daanu sur le champ de bataille ñun dañoo gis presse à part Walfadjri yéen presse bu teg bu dara diggante démb ak tey ngeen di yàlla di soññoog fi di sunguf fi lu ngeen mënti def baax xoolal lu ngeen mënti grève yéen a tay xoolal ñun sunu ëkki nekku si xoolal ñun ci suñu voli di suus lu neex grève leen bu ngeen grève ba doole ba ngeen pare nag daal di tàllal nag ñoo fay impôt ndax impôt bi grève